du ma ànd ak moom bu dëkkee ci palais bi man damay dem dëkki sama kër taxaw di ko surveiller ànduma ak ñii ànduma ak kenn man boo jotee pouvoir damay delluwaat fu ma nekkoon ànduma ak kenn après ñoom ils n'ont pas compris bi affaire yi gën a dem muy gën a leer muy gën a dem muy gën a leer muy gën a dem muy gën a expliquer ñoom ñuy gis ni après yow da nga am benn haine boo jàpp wala da ngaa soxor fekk en réalité li ngay wax après xool léegi loo ci gis fi ne ni ñi ko bëggoon couvrir sax ñi ngi commencé di wor Sonko di yoxose di daw di dem parce que gis nañ ni vraiment affaire yi fi ñu toll nii kenn mënut ko contrôler. mais parlant de Sonko damay taxawaat tuuti ci li nga xamante ni moo di visitam bi mu am foofee ci Chine. ban jàngat nga ci am gis naa nag ku mel ni journaliste bii di Adama Gaye moom jàpp na ni boobulee visite warul woon. parce que nee na ci guddi ñu toll nii ak réewum Sénégal ci wàllu démocratie ak tamit ci wàllu justice jàpp nañ tey dafa am ay mbir yu bëri ci sooke et que ci boobulee jamono également ñu doon waxu falsification de chiffres ak yu ni mel investisseurs yi ce n'est pas le moment ci ñoom pour ñu ñëw investir ci réewum Sénégal donc jàpp nañ daal boobu lay dem xam nga challenge bi xew temps bi ñu naan wëndeelu waaw nee na lu numéro wëndeelu la xam nga grand bi tamit xaw na ma rey gisoo man gis naa ko man yaa ngi wëndeelu bi man wëndeelu dama koy stati rek gisoo man wëndeelu bi ay kilo laa ci yor damay stati rek di posté di dugal rek woy ki nelam bi ak taxawal te mambal gis naa ko wallaay mais benn xam nga loolu ak man dafa am fu ma doon dugg ak yow sànq ne la na góor yi jug ñu waxtaan réew dafa am ay góor yu ko sànc réew mi nii am nit yu diin ñu fi nekk yoo xam ni alal këfu leen yàlla may ne leen xam-xam bi am nañ diine bi ba pare sincère seen diggante ak seen borom moo xam diine bu ñu bokk am na fi fees Sénégal dafa fees dell ak ay nit yu diiñ dignité boobu moo tax dugguñ ci politique du gis nga def ay vidéo yu bon yi ñuy wax ci Ousmane Sonko jël di wax xaw ma Ndeye Khady Ndiaye affaire yooyu nga xamante loolu teguñu ko fenn quoi loolu ndax politique jarul loolu est-ce que di nga foog nga xam ni nag politique bi nit ñi dañuy moom laa lay wax ni non waxuma la vie privée sax mais maanaam nit ñi dafa mel ni ñoom bëgguñu am dara yomal xiyam c'est loolu moo dangereux quoi en fait parce que kii wax loolu moom wóoru ko sax ni moom bàyyi moo ko jur moom yaay moo ko wax rek am na yoo xam ne àdduna jaru ko est-ce que di nga baax ma expliquer parce que en réalité dama dem ba mujj man dama naan mais nit ñi lan moo leen dal nii quoi parce que dafa mel ni bëgguñu am dara ci yàlla te yàlla alxuraan dafa ni seen dee da leen di bett mais yow ka addi yi mujjee wax xool ko te yàlla tax quoi réew mi am na ñoo xamante ne dañu sincère am lu ñu ragal am xam-xam bi diiñ am diine gëm ko moo xam catholique moo xam musulman ñi ngi fi baax dim baaxoon tey amu ci ñoom ñoo war a jug jàkkaarloog Pastef jàkkaarloog Ousmane Sonko fexe gisante ko wax Pastef ñu waxtaan organiser ay élection Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mënuñu gérer Sénégal penn lii maa la koy wax di la ko waxaat rek te bu ñu demee ba ci kanam fi ñu jëmee réew mi baaxul ci Sénégal te Sénégal mérité wul lii. mais pourtant ñi leen fal ba tey ñi nga am yaakaar ci lu man si ñi leen fal laa bokk te xam naa ci fukk wala fanweer yoo xam ne maa ngi ñoom fi ma taxaw lañ taxaw tey te ñun ci ñi leen fal lañ bokk. yan acte lañu posé lu tax ngeen commencé douter ci ni mënuñu yore réew mi. Penda mus nga gis kuy leb ay bor di fay ay fonctionnaire di fay ay salaire Penda gis nga déggoo ñu ne la Macky Sall 12 000 milliards la doon leb 1000 milliards par an 12 ans yi 12 000 milliards bàyyi fa boolu 18 milliards xam nga ñi ñaata lañ nekk ci bor ñaata somme lañ instant ñaata lañ nekk ci boo ko xaymaa ci ay milliards ci bor ci en 1 an même pas 1 an 6 mois diplomatie Sénégal dem ci fan la nekk ci jóge fii dem Chine gii rek nga xam ambassadeur Sénégal bu Chine moo la recevoir ci aéroport bi pena nañu waxante dëgg quoi man damay wax sérieusement politique gu Sénégal dañ mag ñi ñoo war a jug defaraat ko sëriñ si nañ jug dugal ci seen cër dugal ci seeni loxo universitaires yeeg borom xam-xam yeeg nañ jug ñu jël Sénégal ñu récupérer waat ko Sénégal mi ngi yàqu ñun faluñu Sénégal pour ay ñu jàpp benn nit di tudd ay wax yu bon ci moom ay doom ay ñu xam fan la jëmee Sénégal quoi lii fan la jëm parce que koo saaga rek saaga xeetam ñu ngi négliger lu doy waar Penda maa lay wax lu gaaw. jikko yi de dafa soppeeku léegi. gis nga bi régime APR bi mu nekkee fii nii ñuy classe di wax ay kii ñu naan ay dafa am ay joolaa yu ñuy jàpp ak di leen torturer ak dóor fii na ma gis benn gayaan bu non dañ doon wax comme commissaire dañ doon wax naan commissaire ñaari tali Grand Dakar dafa am benn ay boy yu mu jàppoon parce que seen sant yi lañ leen jàppee jéeju xaw ma ne bu ñu la jàppee coolool commencé bari ñaan boo sant yi jéeju dañ lay dóor dañ lay enquête ak naan la foo jógee Casamance nga jógee la moo la dugal Dakar période jamonoy émeute dama génn ne leen lii ngeen def nii fi mu jëm baaxul bu fekkee loolu am na nañ ko bàyyi te ci loolu laa nekkaat nii Penda dama la am solo. non dëgg la jamono jooju c'était man mos naa fi invité Koura Macky mu ne ma Sonko laa faral ndax Badji laa sant tu te rends compte qu'est-ce que ça veut dire. loolu c'est grave.
xam nga loolu tolloon nañ foofu noonu si niveau. si léegi nag instant yi fi ñu toll nii mooy gars yi dañuy dugg ci foo xamante ni rayante mën na yegg fa am musiba la quoi parce que tamit quoi qu'on puisse dire Ousmane Sonko dafa am jabar ami doom quoi. am ay doom yi ngi xam quoi am na yoo xam ni àdduna jaru ko. te xale yi léegi tout le temps ñu ngi ci mais dafuñu fal man loolu da nga koy dama à sa place rek. mais nañ yem ci cadre politique. moo tax ma ne réew mi fi mu jëm musiba la. fi mu jëm baaxul. mag ñi ak kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak responsable nañu jug ñu woo Ousmane Sonko ak Diomaye teg leen xam ni mënuñu gouverner Sénégal ñu dem gisi waa conseil constitutionnel maa ngi wax lu garaaw loo xam ne après di ngeen ko jëlaat ne non pourtant Karim waxoon na ko. ñu jéem a tegaat ay élection ñu jëlee fi ñii teg ñi responsable ñu gouverner réew mi te xam ne jël diine yi dem seeti jàngu bi dem seeti diine kilifa diine yi ñu jël diine bi dool ko ci religion bi ndax religion bi am dal bu kilifa diine yi waxee taalibe yi dal bu chrétien jàngu bi waxee chrétiens yi dal xam nga politiciens yi nekk ay nit yu responsable yoo xamante ni ñu bàyyi waxu merci ak waxu ñàkk fayda yi ak xawante sutura bi ñu nekkee. lii yorul réew. teewaayu PM foofu ci Chine. non loolu laa lay wax mais moom laa lay expliqué foofu laa lay dellusiwaat rek loolu laa la dama lay c'est loolu du diplomatie du dara tamaambal wëndeelu tamaambal amuñu lu ñu mën a tegal Sénégalais yi mënuñu gouverner Sénégal te man aw ma xam du ma dara de mais am na lu ndaw lu ma yàlla may ci ma teel a xam ne lii jëmul kër ba ma jógee di yuuxu di fëgg taabal ba ñu ma toppoon Sénégal du yegg fii nii. mais pourtant demam bi nii am na lu mu jur parce que. lan la jur gën a accompagner Sénégal ci lu jëm ci suñu wàllu infrastructure. man infrastructure yow gars yi di wax ay mool ay briques ay mool. ay mool la ñu wax de mool yi boo demee fii ginnaaw Ténéfa fekk fa ñuy mool di ay machine à kii la ñu wax de à béton mais kii yi Sénégal xam nañ lu xew ay machine à béton la de ay kii ay mool ay brique kon dañuy jël ay jeunes ñu dem jàng ñu ni ñuy brique waaw brique. non mais loolu dara la. ah loolu dara la ah brique machine brique yaa ngi fi fees dell fii loolu mooy dara mais fenn tamit lii réew la tamit Sénégal du foo ko ay du foo ko ay quoi diplomatie kenn du ko foowee réew kenn ay caaxaan yoru ko. ay milliards yéen ñoom rek ñoom li ñuy dépensé ci voyage yi rek ñaata milliards la li ñuy dépensé ci voyage yi rek avion baak stationnement baak protocole baak kérosène baak diplomatie bi yi ñuy nekkee foofu yëpp ba pare nga yow da ngay dépensé 10 000 te mënoo lijjanti 100 francs loolu fan la Sénégal jëm ci loolu ñu ngi négligé penda ñu ngi négligé lu doy waar te damay fàttaliwaat Sénégalais yi nañ waxtaan dem seeti sëriñ si seeti sëriñ Mountakha seeti Cheikh Maye Niass seeti Sëriñ Abdoulaye si Sëriñ Mbaye Sy Mansour seeti sëriñu Laayeen yi xalif Laayeen seeti xalif Ndiassane seeti waa jàngu bi Monseigneur waxtaan na ñoom dem seeti waa bois sacré yi xam nga roi Oussou yi ñoo ñëpp ñu jël leen ñu toog ci valeur bu ñu waxee ak nit ñi dañ leen dégg ñu jël homme politique ñu créé bu jël conseil constitutionnel universitaire yi ñëpp ñëw ñu tegaat Sénégal waxtaanee ko ñu organiser ay élections ñii mënuñu gouverner Sénégal. d'accord ci même moment boobu lañ publier li nga xamante ni moom moo di rapport trimestriel. yu 2024 ak rapport trimestriel yu 2025 donc nag kii di Pape Malick Ndour def na ci ab contribution. nee na gap de recette zone d'ombre dépenses de confort assuré investissement oublié moyen valeur budgétaire nee na où sont passés nos 40 milliards ci rapport 2025 bi ndax nee na gouvernement bi daal daf ñu war a jox explication ci li nu mel ndax nee na bu ñu comparer objectif ak réalisation yu premier trimestre près de 40 milliards de francs CFA de recettes dañoo manqué nee na nag lu nu mel moom mu ngi ciy sàkku ay explication ci tënk nag nee na également bi lépp budget c'est un budget de confort pas de rupture. gars yi ñu wax loolu de rupture moom bu ñu nee budget de confort pas de rupture loolu moom je crois lot na ay nopp lu ñuy répété waat lu ñuy expliqué ay maître ay Tata Sall waxoon na ko fi naan waxoon na ko bu yàgg ne Sonko dina voté budget te loolu budget bi gars yi lépp leer na si ay gars yi wax yi tamit yu 2025 yi moom moo gën a kawe yu 2024 yi. L'opposition se pose la question savoir ci un état en ruine ci état bi nga xamante ni bu ñu ñëwee dañoo wàññi li nga xamante ni dañoo licencier ñenn ñi. wala boog trouver ay compromis ak ñenn ñi. ba ñu mën a quitter seen bërëb liggéeykaay ci anam bu ñu koy xaaree ci lu mel ni mën a amee ñu ciy dégg ay dépenses yoo xamante ni mooy supérieur ci dépense 2024. non mais ñu laaj lan moo tax ba Sénégal ñu war a am c'est-à-dire comprendre bu ñu wax ci budget assemblée nationale par exemple nga xam dañ ne woon période mag yi c'était à 17 milliards jëm kaw léegi ñoom ñu ngi ci 21 xamu 22. man mais en réalité lan moo xew quoi xaalis dañ ko dévaluer la te ñun yëguñ ko parce que ñun on comprend rien ci régime boo xam ni ñoom dañu ay révolutionnaire lañu woon ci ñoo xam dañoo wax ay waxu rationalisation bay tudd ay machine à café mais on comprend rien man je ne comprends c'est-à-dire te day revenir ci li ma la doon wax
mënuñu ko contrôler Penda luxe bi ñuy dund rek Penda ñii da fàlle ko ñii bi ñu jotee ci pouvoir bi ci hôtel yi ñu nekkoon ñaata mois lañ fa def ñii luxe bi ñuy dund ñii seen sécurité rek Penda maar day taali. mais bi ma ko laajee sànq l'honorable député Abdou Bara Dolly dafa ni buñ la dénkee tamit dafa am lu nga xamante ni c'est le minimum mënul ñàkk. mooy lan. un minimum de confort. Penda kon ñoom lan la ñu doon critiquer si Macky Sall kon bi mu nekkee si confort bu fekkee confort lañ doon wax bu dee ñoom dañu ñëw doublé ko ñi bi ñuy dee dañ doon dee pour maanaam Sénégal à chaque fois ay gang ñooy ñëw gang bu ñëw dem gouverner beneen gang ñëwaat gouverner te bu ñuy gouverner seen bopp la ñuy. xam jënd nga ba waa pare Macky tout le temps dañ leen di wax nii maanaam ñoom excès de confort lañ nekkoon maanaam level bi dafa kawe woon alors que ñoom c'est juste le minimum. ñan ñooy le minimum lu mënta ñàkk. ñan ñooy nekk ci le minimum. waa Pastef. mais Pastef lan lañ nekk si loo xamante ni ñoom Macky nekkuñ si woon bu fekkee rombuñ leen lan dañ ne boobu léegi ñu te Ousmane Sonko Macky Sall def na déclaration de patrimoine Ousmane Sonko moom bi Diomaye defee déclaration de patrimoine ok mais Ousmane Sonko ñi ñaa ngi insisté ko pour mu def déclaration de patrimoine ñu koy jiñ ay milliards te nangu ko publier un DG bu ne moom renoncé na ci ay privilèges yu bëri. te terool salaire mi ngi 6 millions presque. ah mais bu 7 millions presque bu renoncé ci lu bëri kay. il faut que mu téye au moins 7 millions. il faut mu téye 7 millions enseignants yi seen salaire matul sax 300 500 000 francs sans dañ leen di dagg ay droit lii droit lee magistrats yi seen kii de logement rek presque 800 000 francs la moo ëpp enseignant du fayee ko loolu comme salaire te kan moo ëpp valeur enseignant si réew te yooyu ñun dañ ko doon xeex yi ay discours la yoo xam parce que dañ ci doon waxtaan débat dañ ko doon waxtaanee naan magistrats yi ñoom li ñu am juste pour seen logement rek moo ëpp salaire enseignant te magistrats enseignant yi ñoo leen di jàngal bañ nekkee xale ba ni ñuy degré pour dem mën a am orienté leen pour ñu dem defi droit kooku bu cuunoon wala bu fekkoon deful liggéeyam yow di nga am niveau bu bay dem di nekk di mais loolu yow tu viens poste politique poste boo xam poste de nomination la nga ci fekk au-delà de 6 millions 7 millions ñuy jàpp enseignant bi sànni ko ca àll ba di ko fay ay 300 000 ak 400 000 francs yoo xam dañ koy dagg ba 200 000 la siy jot te loolu dañ ko waxtaanee woon bu fait xam nga parce que lii ay débat la yu ñu doon waxtaanee ñun di ko waxtaanee ci jam naan non réew mi ni mu jàngee du dëgg ni mu jàngee mooy c'est pas normal président di yor caisse fonds politique boo xamante ne nii caisse noire la moom lu ko neex la siy def fonds politique boo xam mi ngi ko am te ba léegi nii machine u dialyse rek boo seetee boo dajalee ñaari salaire u Fadilou Keita rek jënd na benn machine u dialyse te da ngay génn boo dawee tuuti génn Dakar da ngay gis ay poste de santé yoo xam ne amuñ sax ambulance keroog damay julli si jàkka ji Grand Dakar ñaari tali fi ma dëkk nii ci jàkka ji ñu ne hôpitalu Grand Dakar bi ñooy woote quoi ma tiit nii lu ñuy woote ma ci am ñoo dañuy feete benn ambulance lañu am da xam kenn ku leen may benn ambulance xam nañ ñu comme dañ leen may benn ambulance mais tu te rends compte de ça boobu fekk na benn nit boo xam ne poste de nomination la am mi ngi fayee ko njëgu ambulance bi noonu benn salaire am fa liggéey na ambulance boobu mais Penda ñii Sénégal fii ku koy xëccu pour nekk fi dara sax yow da ngaa ñeme yàlla quoi loolu mooy lan loolu mooy budget yi ngay dégg ni yëpp tout ça gaspillage kese la moo ni yëpp yàq kese la ci yàq rek lay dugg parce que amul fenn fu mu jaar fu leer waaw léegi bu ñuy def seen kii yaa ngi dégg bu ñuy def seen kaño di ñuy def seen genre xam nga ni ñu koy ban moo la ñuy utiliser damay fàtte moo bi quoi. collectif. non du collectif bi ñuy dem ay Mali yi di récupérer xaalis bi la seen kii la seen dette yi dettu kii la emprunt kii yi. obligataire yi bu ñu koy wax seen publicité yi emprunt obligataire yi bu ñuy wax seen publicité yi est-ce que dégg nga li ñu ciy wax ay nag ku nekk participer. xam nga ni si ku nekk jàpp pour ñu defar hôpital defar xawma lan defar déggoo wala déggoo plus yi ñu ci wax yooyu ñu defar réew mi defar ci nangam Penda boobu léegi yaa ngi dégg ay bor bi ñu koy def da ngay gis ñuy soxla 150 milliards am 400 milliards déggoo ko Penda xaalis bi ñuy dajale noonu yow lan nga ci dégg ban projet nga ci dégg bu ñu ne lii ay hôpitaux la wala lii ay école la yu ñuy ndax réfectionné waat wala lii école yi nga xam dafa am problème accès eau potable sax xale yi dañ siy jot léegi wala lan nga si dégg lan boo ci déggee benn rek wax ma benn rek boo xam ne ñoom projet la bu ñu teg rek ne lii par exemple hôpitaux la bu ñu waajal fii wala lii pour nangam wala puis est-ce que dégg nga ko te bu ñuy jël xaalis bu ñuy leb dañu naan gars yi dañuy xaalis participer leen si comme ça ñu mën a defar nangam defar sa réew va voir c'est malheureux damay répéter waat ne Sénégal ñi ngi négliger lu doy waar ces gens-là ils peuvent pas diriger ce pays là bëgg nañ nag mais mënuñu. kon daal rapport budgétaire dalu sa xel. non yow kon yaa ngi si ay dal yu xel yu dal yow
man ma lay wax ay wax ñu ngi def ba mën a waxtaan ci jàmm balaa ñu yegg ci fitna ñii ñu jógee ci bopp réew nga waxee xel yu dal ñu n'arrive pas à dormir parce que on a combattu pour ay ñoo xam ne matuñu dara matuñu kilifa matuñu responsable mënuñu liggéey ñu accéder ci pouvoir bi ñun on a marché sur des cadavres ñun dañ ko jëndee deret chaque jour ma wax ko démb rek maa ngi koy wax jël ko jox ko nit yoo xam mënuñu si dara. au même moment tam lañ dégg l'honorable député Guy Marius Sagna di ñaawlu li nga xamante ni moom moo di yéen député yi seen taxawaay te li nga xamante ni ñoom li ngi prôné la rupture nee na waruñu nanguti ay sukkaru koor. biee makka yi ak yu ni mel. c'est que Diomaye dafa yem nit ñi moom xam nga la war a bàyyi théâtre bi. moom film yi man maa ngi lay sénat fan yëpp ngay wax loolu da ngay wax loolu tam. day film Diomaye day jëy film. mais yow da nga war a rafetlu tey jii li muy dénoncé. mais lu tax mu toog ba léegi mu koy soog a def biñ koy wax fii li ñu wax nii mais Diomaye def waaw léegi entre nous lan lu bees la fi Diomaye si wax lu ñuy ñi waxul.